ginnaaw loolu ma gis ñeenti malaaka yu taxaw ci ñeenti xiblaay àddina si ñu téye ñeenti ngelawi àddina ngir ngelaw du wol ci kaw suuf ci géej mbaa ci genn garab. ma gis it meneen malaaka muy yéeg jóge penku yor màndargakaayu yàlla jiy dund. mu daldi wax ak baat bu xumb ñeenti malaaka ye ñu joxoon sañ-sañ ñu yàq suuf si ak géej gi ne leen bu leen yàqagun suuf si ak géej gi ak garab yi. nég leen ba ñu def màndarga ci jëwu ñiy jaamu yàlla sunu boroom. noonu ma dégg limu ñu màndargaal ñu toll ci 124 ci ay junni ñu jóge ci giiri bànni Israyil yépp. 12 lañu màndargaal ci biir giiru Yuda, 12 ci giiru Ruben, 12 ci giiru Gad, 12 ci giiru Aser, 12 ci giiru Naftali, 12 ci giiru Manase, 12 ci giiru Simeyon, 12 ci giiru Lewi, 12 ci giiru Isakar, 12 ci giiru Sabilon, 12 ci giiru Yusufa, 12 ci giiru Bensamin. ginnaaw loolu ma xool gis mbooloo mu réy ba kenn mënu ko waññ, ñu bokk ci xeet yépp, giir yépp, réew yépp ak kàllaama yépp, taxaw ca kanamu ngànguune ma ak mbote ma. ñu sol ay mbubb yu weex di màggal te di yëngal ay cari garab ci seeni loxo naan, mucc gaa ngi ci yàlla sunu boroom bi toog ci ngànguune mi ak ci mbote mi. noonu malaaka yépp taxaw wër ngànguune ma ak mag ña ak ñeenti mbindeef ya. ñu dëpp seen jë ca kanamu ngànguune ma di jaamu yàlla naan, amiin. na cant ak ndam, xel ak ngërëm, taraanga, kàttan ak doole féete ak yàlla sunu boroom ba faw. amiin. noonu kenn ca mag ña ne ma, ñi sol mbubb yu weex yi ñooy ñan ak fan lañu jóge? ma ne ko, sang bi, xanaa yaa ko xam. mu ne ma, ñoo di ñu jóge ca metit wu réy wa, fóot nañu seeni mbubb ba weexal ko ci deretu mbote ma. loolu moo tax ñu nekk ci kanamu ngànguneem yàlla di ko jaamu guddi ak bëccëg ci këram. te ki toog ci ngàngune mi dina leen yiir. dootuñu xiif, dootuñu mar. jant mbaa weneen tàngaay du leen lakk, ndaxte mbote mi nekk ci digg ngàngune mi dina leen sàmm, yóbbu leen ci bëti ndoxum dund ma, te yàlla dina fomp bépp rangooñ ci seeni bët.